صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki safoo seetaan seen télévision bi GTV 72 Guédiawaye fa tabarakallahu yéen a ngi ànd ak seen mbokk seen xarit seen soppe al oustaz Mame Ndiaye fa tabarakallahu Dabakh ñëw fii ci émission bi nga xam ni mooy xilaas tey nag ñu dalal ci kàngam bu mag boo xamante ni borom xam-xam la ku ñëpp ràññee di koo xamante ni kenn nattablewul tul xam-xamam muy oustaz Mouhamed Diop tabarakallahu nekk fii ci Cité Senes yor daara ji nga xam ne nii mooy daara alquranul karim ñu bëri di fi mokkale alquranul karim mu yor ndongo yoo xam ne ñëpp it ñu ngi wàcc alquranul karim fa tabarakallah mu koy jàng ci façon bu rafet façon boo xam ne tabarakallah tey nag moom la ñu ñëw dalal ci émission xilaas oustaz Mouhamed ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu al oustaz Mame Ndiaye aoudu billahi samii al alim min alcheytani allahin arrajim bismillahi arrahmani arrahim ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ورضي الله عن إمام العارفين وقدوة الواصلين ووارث سر سيد المرسلين مولاي أبي العباس أحمد التجاني الشريف الفاطمي الحسني حفيد رسول الله وعن سائر خلفائه wa talaamidihi wa ahibaihi wa man iqtafa atharuhu ila yawmi ddin wa baad ginnaaw bu nu musuloo ci cheytaane ak bakkan noo ngi tàmbali sunu wax ak sunu jëf ci turu yàlla subhanahu wa taala di sant borom bi subhanahu wa taala moom mi nu may xéewalu ñu mën a amal jotaay bi waaye di julli ci mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy sunu yaakaaru tey ak ëllëg waaye itam fa tabarakallahu fu waay nekk rek di soppe yonent bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaar à travers fa tabarakallahu chaîne YouTube bu mag bii di GTV di Guédiawaye TV 72 ànd koog fa tabarakallahu alhaaji oustaz Mame Ndiaye ki nga xam ni yow ñëpp lay bàyyi xel ñëpp lay sopp fa tabarakallahu ngir sa taxawaay ci xadara bi ñu ngi lay ziyaar bu baax Haaj Mame Ndiaye. jàmm oustaz Mouhamed. la bëgg ñoo ngi ci émission bi ñuy wax xilaas tey. maa ngi lay laaj bëggoon a xam nga xamal askan bi ñun ñëpp na dellu xamaat mooy dañoo bëgg a xam kan mooy Seydina Mouhamed. Oustaz Mame Ndiaye jërëjëf ci laaj bu am solo boobu laaj boobu nga xam ni képp kuy jullit war nga koo laaj sa bopp képp kuy jullit boo tëlee ci xam ko war ngaa wuti ku ko xam laaj ko émission bi nag yaakaar naa ni émission bi kin ko tudde ak lin ko tudde loolu la ñuy wëlbatiku laaj ko kanay yonent bi parce que boo bëggee xam Seydina Muhammad fii ci sowu jant yàlla dogal na faaw nga jaar ci téere wëllu yu bu mag boobu di xilaasu zahab fi sirati xayril arab nga xam ni ki ko taalif mooy Mawlana Cheikhul Hadji Malick Sy doon nitu yàlla bu kenn werantewul xam-xamam doon nitu yàlla bu kenn werantewul wilaayam waaye doon nitu yàlla bu kenn werantewul fa tabarakallahu niveau bi mu am ci wàllu intellectuel nga xam ni dafa teel a jëfe li mu jàng maam jàng nga ci alquran laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yàlla subhanahu wa taala ne maa jël mboolem jikko yi nga xam ni man borom bi gërëm naa ko dëxëñ ko ci sayduna muhammad muy 300 jikko ak juróom benn fukki jikko yi nga xam ni président bi moom la soxla pour doxal àddinaam nguuram waaye borom xam-xam yi moom la ñu soxla pour doxal jàkka yeeg jumaa yi jikko yooyu nga xam ni moom la borom kër war a làmboo pour mën a yar njabootam teg leen ci yoonu lislaam seen àddina baax seen àllaaxira baax lépp loo bëgg mu tegu ci yoon rek faaw nga tibb ci jikko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mën a doxal mission booba waaye nga gis ni Mawlana Cheikhul Hadji Malick xam gi mu xam ni
du nu jëriñu fii ci àddina du nu jëriñu fële ñu jëm ca àllaaxira lu dul ne dañ jël sunu tànk teg ko fa ko rasulullahi tegoon sallallahu alayhi wa sallam. moo tax boo ne kan mooy Seyduna Muhammad faaw nga jéem a xamlu fan ngay jaar ba xam Seyduna Muhammad moo tax Seydi Hadji Malick ne teggin naa leen coono wuti ji kan moo leen di xamal rasulullahi volontaire naa ñu ne ko si Malick bindal mu ne yaa ghaa'isal bahri lil asdaafi indi rëkk dënn bi mu ne indi asdaafun bi hadratul a'la min al jalami Seydi Hadji Malick nee na yow mi nga xam ni yaa yettoon sa gaal bëgg a dem Arabie Saoudite bëgg a dem Makka ndax fa la rasulullahi juddoo naam waaye nga bëgg a dem Medina ndax fa lan ko denc fa la gàddaay wala nga bëgg a dem Égypte mbaa Caire ci nit ñu weex ñi borom xam-xam yi nga xam ne ay yaaram lañu seen xam-xam rafet na ci siira ak lu ca aju ndéem siira rasulullahi moo la tax a jóg Seydi Hadji Malick nee na indi asdaafun am naa xaminu siira boo xam ni néew na dënn booy dem fekk ko fa xam nga lu tax rasulullahi moo ko jox ndigalu waxtaane ko Seyduna Muhammad moo jàpp ci xilaas moo tax xilaas bokkul ak beneen téere bu dul xilaas dafa nekk téere boo xam ni dafa nekk fa tabarakallahu sous la protection de Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk téere boo xam ni dafa nekk sous contrôle de Seydina Muhammad yonent Yàlla Muhammad moo opéré toppatoo lépp lu aju ci téere bi moo tax Seydi Hadji Malick moom ci boppam da daan wëlbatiku naan sama téere bi ana kañ laa koy xam moo tax te bind ko nag waaw te bind ko nag te jamono bi mu koy bind xaal bi mu ko fekk ku ne xam na ni kuñ ko nettali nga war a xam ni am na lu ne ci suuf muy lan wax nañ ni dañu fekk te fekk jamono boobu Seydi Hadji Malick bët yi xaw a muuru fa tabarakallahu ak ya ca aju dañuy tënk rek waaye faaw ñu xamle ki bind xilaas pour mën a xam Seyduna Muhammad ba tey Oustaz Mame Ndiaye nga gis Maulana Cheikhul Hadji Malick mu respecté engagement wam ndax moo ni bu kenn demati Màkka pour xam rasulullahi fekk leen ma fii Tiwaawan Jaksaaw ma xamal leen kanay seen soppe bi leen di ram mu ëllëg yowmal qiyaamati ndeysaan Oustaz nga baal ma foofu man damay dégg léegi ñu naan xilaas bi li ñu ko bind matul weer ci ñaar fukki fan ak juróom ñaar ñi ne ñaar fukki fan ak juróom ñett mais daal matul weer waajalu ko duggalu ko xalwa allahu akbar mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaaram bu mësaan a soxla benn téere pour ut ci référence ndax référence dafa am solo ci zahir waaye référence dafa am solo ci baatin référence yi nga xam ni moom la Seydi Hadji Malick am jël ay téere yoo xam ni reconnaître nañ ko ci wàllu siira nga xam ni ci la sukkandiku fa tabarakallahu pour bind xilaas danaan mag diw demal ci bibliothèque bi ranger diw da nga fa fekk téere diw nga àjjil ma ko andil ma ko booba xam nga gisul naan la page diw nangam li ñu soxla ca leeru yonent bi ma nga fa nangam la ñu soxla ci diggante Abraha ci diggante maam ya ci diggante bàjjan ya ci diggante kañ lañ ko yónni ci diggante lu mu soxla rek xam na référence ba fam koy fekk moom Seydil Hadji Malick ndeysaan noonu la ko jàppoo ndeysaan Oustaz ba def ci fanweeri bunt tabarakallah Oustaz kontaan nañu waaw tabarakallah vraiment li nga ñu jot a jox nii moom xol yaa ngi commencé fees moom tabarakallah mu mel ni tey moom xawma lan waaye Sénégal amel nañ la njugal ndax yaa ngi leen di conférence ci kër waaw te déplacé wuñu wallaay ndeysaan Oustaz ba tey bu nu bëggoon a xam ku mel ni da nga naan Oustaz Mame Ndiaye kat ñu ni ndiw kat gane na àddina bis ba daje rek ñu daal di dajoonu ni tuddee nañ Oustaz Mame Ndiaye jeex na mais ñu bëggoon a xam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom jaar-jaar la wala ku yàlla préparé la wala dañoo xëy rek ñu ni acca mi ngi nii ñu ni tuddee nañ ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Serigne Mame Ndiaye bëri na ko doon dab ci mbedd mi laaj ko question bii nga ma laaj te farata la ñu xam yonent bi bëri na koo doon laaj yonent bi kan moo ko tudde ni mu tudd mbaa nga laaj ko Seyduna Muhammad baatu Muhammad ana fan la njëkk jibe ci làmmiñu kan la njëkk jibe du la tontu ndeysaan waaye Seydil Hadji Malick jàmbaar ji fexe na ba xamal nu ci téereem bii Seyduna Muhammad fan la jaar sallallahu alayhi wa sallam dafay fekk ci question bi nga njëkk laaj xam nga tey ñu ngi nekkoon sànq ci ana kan mooy Seyduna Muhammad teer ci nag ci turam dafa am lu ñuy wax ijmalan ak tafsilan ak taarif bi nabi sallallahu alayhi wa sallam ijmalan aw tafsilan
bëgg nañu xamal nit ñi kanay sallallahu alayhi wa sallam ci en gros waaye bëgg nañ leen xamal ci en détail ki ko def en gros nag mooy jëmmam moom Seydina Muhammad moom mi xam boppam daan toog ba yàgg mu rëkk dënn bi ne man a laa yaarifuni gayru rabbi ku dul yàlla xamoo ma man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag détail yonent bi am na ku mu xamal boppam en détail muy Maulana Cheikhul Haaji Malick mu résumé lu ko ci xilaasu zahab kon boo ma toppee ci Géejawaay TV ak oustaz Mame Ndiaye danaa la xamal kanee rasulullahi ijmalan waaye jéem la ko xamal kanee rasulullahi tafsilan ndeysaan mu wax ni boo demee ca téere bu ñuy wax burdu di miimiya bokk baxru ak xilaas bi Seydina Muhammad intervenir na ca comme ni mu intervenir ci xilaas ndax xilaas lépp yonent bi daf caa intervenir burdu nag benn misra la ca yonent bi intervenir Mouhamadul Bousiri yu tagg na rasulullahi ci tënk ba yaram wuy tàng mu bëgg ko tappal ay grade xamul fu muy jaar mu ne ah du ma wax ni yàlla la de waaye fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun ndeysaan ndekete yow waaye nag ba mu yamee foofu mu gag ci ni ko ñëpp xamee sallallahu alayhi wa sallam ne ko këpp mu yeewu mu ne ko ah mindeef laa de ni mindeef yi waaye nag am na lu nu wuute wa annahu xayru xalqillahi kullihimi alaaji Malick moom la ñu tënkal ci ahsanahum xalqan wa xulqan wa xayral xisbi wal umami ay imam waay kooku mooy résumé buñ la laajee kanay yonent bi neel mooy ahsanahum xalqan wa xulqan mooy ki gën ñëpp ci mbind gënaat ñëpp ci jikko yii yàlla gërëm moom sallallahu alayhi wa sallam moo nu gën xalqan gën nu xulqan gën nu zaatan wa sifaatan gën ñu ijmalan wa tafsilan moo nu gën zahiran wa batinan moom rasulullahi imam ma laaj la foofu sax maa ngi mel ni kuy xaw a hors-sujet te du noonu wala léegi nan la mën a yoree jikko yooyu yëpp nag moom rasulullahi ba pare modeste waaw kay xam nga lu tax mu mën a yor jikko yooyu yëpp waaw te benn bu ci nekk rek ba pare modeste daf ko doon ne ci boromam yàlla dafa jël ñaari turam jox ko rasulullahi raouf rahim laqad jaakum rasulun min anfusikum xoola yàlla dafa waat laamu qasam xaddu taxqiq ne billahi dëgg ca dëgg jaakum dana leen dikkal rasulun sama ndaw loo xam ni min anfusikum ci yéen lay bàyyi ko yéenay bokk aadama ndax Abdallah yee doon baay ba waaye Aminatu bintu Wahb bi nay doon yaay ja am nay maam am nay bàjje nit la du doon jinne du doon malaayika gis nga karaama gi yàlla teg ci loxo doomu aadama dara taxul li yàlla namoon ci yonent bi soppeem mu nar a nekk doomu aadama moo tax yàlla ne wala qad karram naa bani aadama ku tedd gërëme ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye nga gis ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama borom bi subhanahu wa taala jàkkaarloog moom ci alquran ne ko azizun alayhi ma anittum maa la yónni ci ñoom waaye nag xam naa ni feebar yi leen dal ci feebaru jikko ba adduna bi di mel ne luy paan bu doon oto yow yonent bi yaa leen di dépanner ndax azizun ku aayi nga alayhi ma anittum ci feebar yi dal xeet gi ba mënuñoo jubóog seen borom allahu akbar waaye nag azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminin sallallahu alayhi wa sallam ndëgër laay la ci ku gëm yàlla ku gëm yàlla boo jàppee ci rasulullahi mu yeggale la ci yàlla raouf la nag waaye rahim la mooy fekk si te question bi nga wax dafa woyof gi mooy ku am ñeewante la ci jullit ñi njiit lu am ñeewante la njiit lu am yërmande la ci ñi mu yilif moom ku ko tooñ mu baal la ku ko ñaan mu may la moom sallallahu alayhi wa sallam du boddi kenn du xas kenn du iñaane kenn lu waay am yéene na la ko te lu mu am bokk ko nit ñi te du ñaan kenn moom rasulullahi di afu ala tafdil nag est-ce que comprendre nga kon ma dellu si fi ma nekkoon sànq ijmaalan ci laa tolloon sallallahu alayhi wa sallam mooy xayru xalqillahi kullihimi waaye ci xilaas mooy ahsanahum xalqan wa xulqan wa xayral xisbi wal imami waaye boo ñëwee ci tafsilan alaaji Malick ne dama la koy xaajal ñetti xaaj yow mi bëgg xam rasulullahi oustaz Mame Ndiaye sa waa ji kenn du moom Seydina Muhammad waaye kenn du Seydi Hadji Malick kenn du Seydi Hadji Malick boo xuusee ci biir di nga xam ni kenn du moom xam nga lu tax nee na boo ma toppee danaa la wax ñaata façon Muhammad a am ñett lañu ki ci njëkk mooy Muhammadu nuurullahi moom la lay junj ne Muhammad nuuru abdillahi cheybata hachimin wa abdi manafin ma qusayihimi
kookoy Muhammadu nuurullahi ñu bëri ci siira ñoom Muhammad ibni Abdillahi la ñuy wax dañ koy jël rek doomale ko ci Abdallah kon nuuru gaa gën nuuroo ëpp doole ndax yonent bi leer la nuurun mubinun atan nuural mubina pour lan li irshadil ibadi jamian leer la laata muy doon liir leer la Alaaji Malik ne danaa boole leer gaak liir ga leeral déggal si Alaaji Malik nee na la boo ma toppee man Alaaji Malik wala nga topp ñu GTV 60 le Sénégal en image. wala nga topp ñu ci Guédiawaye TV 72 wala nga topp ñu ci Guédiawaye TV 72 dana la xamal fu leer gi jaar Alaaji Malik respecté engagement bi wax nu fu leer gi jaar pas par pas fu Moustapha jaar rek ak sunu borom andi na ko mu tënk ñaareel bi mu ne Muhammad ibnu Abdallah soog a ñëw mooy Muhammad léegi toxoo na ci leer gi nag wàcc na ci kaw suuf ëmb nañ ko 9 mois yu tegul dara chaque weer am yonent bu ñëw ndokkeel yaay Aminatu ne ko yaa ëmb rasulu rabbul alamina yaa ëmb xayral mursalina yaa ëmb shafi al muznibina yaa ëmb malja il asina yaa ëmb ayni rahmati rabbaniyati allahu akbar weer wu ne ak ka koy ndokkeel ñu tënk ñetteelu Muhammad bi Seydil Haaji Malik ne ka ca topp mooy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walladina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum tarahum rukkaan sujjada yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi ltawrati wa mathaluhum fi linjil kazar'in akhraja shatahu fa azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما ما nga jël suratul Fatih aaxiru suratul Fatih allahu akbar Seydi Hadji Malick ne la topp ma andil la ñett ñi ñu ne ko Alaaji Malick fu leer gi tàmbalee Alaaji Malick ne la xaaral ma defal le résumé ndax day bëri wesar gi dafa bëri lamma arada allahu xalqa almaxluqat wa xafda al ard wa rafu alsamawat qabada qabdatan min nuurihi thumma qala laha kuni habibi muhammadan fa taafa dalika annuru hawla alarshi bi 500 aamin qabla xalqi adama wa huwa yaqulu fi sujudihi alhamdulillah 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 li ajli dalika sammaytuka muhammadan Alaaji Malick ne topp ma waaye bala ma lay wax fu leer gi jaar xaaral ma sant yàlla ci ni'matul ijaad waaye xaaral ma sant yàlla ci ni'matul ijaad ñu ne ko bëkk rek dara maan arm loo maam Kumba Caam bëgguma penda paate penda xaar yàlla ma ca bopp coor bàyyi sëñ Babacar Si borom bone carré ba bàyyi sëñ Babacar Si borom lion d'honneur yi borom manto bu jekk ba borom tekk borom ragg borom regg borom dégg Cheikh Seydil Hadji Malick borom parasolu 92 centimètres ba di ismu Seyduna Muhammad jàkkaarloog Seyduna Muhammad ne yàlla alhamdulillahi dhil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri dhil qadami alhamdulillahi cant ñeel na yàlla alhamdulillahi mboolem xaaju cant yi ñeel na yàlla subhanahu wa taala ñu ne ko kuy yàlla mu ne zil ijaadi mooy borom amal gi allahu akbar Allah est le créateur Mame Ndiaye chaque créature a un créateur xoola gis nga ku ñu bind rek am na ku ko bind te ki bind lépp bind ñëpp bind fépp mooy yàlla subhanahu wa taala moo tax sant ko war wal qidami yàlla fi jiitu ñëpp bu fi jiituwul woon du mën a jiital kenn waaye nag alhamdulillahi ci lan mumiddina bi wujudil badri ñu ngi sant yàlla bi yàlla jaaralee tëbbug sunu amal ñun doomu aadama yi ak jinne yeeg malaaka yi ak mboolem ko yàlla sàkk yàlla nga ko amalee bi wujudil badri ci amuk weer wi mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dil qidami ki yàlla njëkk a amal ci mindeef yi imam kontaan nañu fa tabarakallahu fa tabarakallah mooy li may wax chaque jour rek xam naa ni daal neexul ba neexul xoolal oustaz biñ fi ñëwee daanaka taaba xoj nañu baatu alhamdulillah képp la waxtaan ak ñun wallahi ndeysaan ñun ci lenn fa tabarakallahu lu dul ci leer gi ak alhamdulillahi rabbil alamin imam ñi ngi lay sant di la gërëm fa tabarakallahu xanaa fi ñuy daaneel rek ñu laaj la benn mbir dañuy dégg ñu ni imam yàlla dogal na ñun dañoo xëy rek raam may dégg ci waxkat yi ñuy wax ni ñun sunu raam ak bu Sayyiduna Muhammad bokkul déedéet sallallahu alayhi wa sallama waaw
lennam ak sunu lenn dafa yamul ni mu ganee àddina ñun ganee wunu àddina noonu ni mu màgge ñun màggee wunu noonu sallallahu alayhi wa sallama yàlla def na bi muy nekk ci biiru yaayam Amina ne maa ko ëmb maa ëmb rasulullahi waaye 270 jours pile laa ko ëmb adadu karimu grossesse 9 mois lay am 9 mois mooy égal 270 jours Amina ne bis bu ne rasulullahi wan ma kéemaan allahu akbar kéemaan yi ndax mën nañ ci xam benn hankañ du jeex Seydi Hadji Malick nee na yaay Aminatu Seyduna Muhammad daan na wax ak moom muy dégg te nekk ci biiram allahu akbar ma jox la ci benn exemple da ngay dem ca nuunu ya ndax nuunu ya ak miimi ya bu ndaw ba ta ndawul ak miimi ya bi dafa am yu ñuy mottalante wallahi dem na ba keroog bi mu waree ganee àddina dafa wax yaay ji ne ko yaay bul wax kenn dara suba laa fas yéene ganee àddina du ma jaar nag fi gaa yi jaar man xam nga fu may jaar ci su jumbux laay jaar wa id ata kaana masururan yuqaalu wa makxuulan kama kaana maxtuulan bila alabi waaye Oustaz Seydi Hadji Malick nee na ku fekkewul juddug sallallahu alayhi wa sallam li ci gën a yéeme keroog bi mu ganee àddina ba yaay Safa rawle ko li ci gën a yéeme Amina nee na ay baayam ak i mbokkam bi ñu ñëwee di xool ne Amina am na doom bu jigéen sallallahu alayhi wa sallam ndeke disparaître na benn temps disparaître na dem waaw Seydi Hadji Malick nettali la ko jara nizaun kabirun fii kafalatihi keroog bi mu ganee àddina keroog gaa yi dañu ko njëkkante malaaka yi dañu ko njëkkanteeg jinne yi ak njanaaw yi jël ko yóbbu tabarakallahu Oustaz loolu nag kéemaanati la loolu rek loolu Seydi Hadji ak yeneen boo ko toppee nga gis ni moom sallallahu alayhi wa sallam ñu ne shababuhu màggam maa gulaamun shabbahu abadan amul benn goos bu ko mës a màggee noonu goos bu mës a màggee noonu tam nan la li ñuy tam gaa yi baa ñu tam sa waay jur li ñuy tam gaa yi ñaata fan la déet nee na xabaa raam na bi shahrayni ci 2 mois liir bu fi sob ba raam fi 2 mois ñu tam la 2 mois kañ la war a taxaw déet kooku kay da nga koy laaj Alaaji Malick fil jiim xabaa bi shahrayni fil jiimi alqiyaam 3 mois la am rek moom taxaw ba jub xot 3 ans wala 3 mois ñetti weer mu ne daalin 4 mois la am xadaa mujj na mum sikal judduraani zahima mi di jàppandu gu dëgër di borom yitte taxawaayu ko am 40 ans bu la téewee nii moom sallallahu alayhi wasallam te 3 mois la am da nga yëg ne am na ku la téye kon moom bi muy doon waxambaane dëgg kañ la waaye qudratul machi kattanuk dox gi moom mu ngi ko am fii in bi mu amee 5 mois day waaxu comme ko am 40 ans wa asraa nag fii waawin muy waaxu te fekk 6 mois la am allahu akbar wa fi zaayi bi mu amee 7 ans yasa saaya muhtazimi 7 mois bi mu ko amee ci la doxu mag mu farlu mag mu am taxawaay waaye nag mu am 8 mois fii 8 mois la am takallama mu wax ju leer fii in mu am 9 mois fasaxatuhu kallaama ga bu waxee du wax yaa Allah da koy wax yaa Allah da koy wax bil fasaxatil kaamila sallallahu alayhi wa sallam dégg nga fii in fasaxatuhu fil yaayi yarmi wa yuyi absaral jusumi bi mu amee 10 mois te amagul 1 an moom bu sànnee yow mag mi taxaw di xool fi mu sànni xeer bi doo ko gis mais imam ma laaj la ba tey foofu ok fa tabarak ndax waxtu bi sax xoj nañu imam ma laaj la ba tey kon dafa mel ni kon ci ki ma ko war a wax tey bu doon ci sunu jamono kon bu fekkoon papi moo def noonu dama naan kon bi mu amee 2 ans xanaa war na mën a jël mbër laay Alaaji Malick nee na min qabla amayni jëfran laata muy am 2 ans nekk na punkal prématuré wul xiibonul moom rasulullahi ndax dëgër na këcc waaye li muy ànd ak kattan gi muy am kattan Alaaji Malick nee na lillahi darru adibin shabba fil yutumi foofoy fi ma gën a neex imam ndax loolu luñ soxla la ndax moo manqué ci jamono muy yar imam dafa mel ni dañuy tënk foofu dañuy ñëwaat ak yow incha allah doy dee incha allahu taala dañuy ñëwaat tabarakallah bu sooba yàlla Oustaz Mouhamed Diouf lañ seet si woon muy imam bu baax di borom xam-xam di ko xam ne nii bari nañu bëri ñu wàcc alquranul karim ci façon bu rafet ci façon bu set jëlee ko ci kàddoom ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér imam sa kàddu bu mujj lan lay doon sama kàddu gu mujj daal mooy ñu xam suñu chance xam suñu référence xam ni Seydina Muhammad la ñu yàlla booleel ñu góorgóorlu ca la Alaaji Malick waxoon war na ci ñun ñu topp yonent bi
war na ci ñun ñu sopp yonent bi waaye war na ci ñun fu nu toll situation bu mu mën a doon nu xool la ca rasulullah yi defoon la ca rasulullah yi digle woon ñu fexe di ci taxaw di ko defloo sunu njaboot te bañ a bokk ci soppe yi nga xam ni duñu topp ndax topp te soppoo wala sopp te toppoo day tax doo jëriñu ca ka nga sopp te ñu ñëpp bëgg nañu jëriñu ci rasulullahi yàlla na nu yàlla defal dégg yàlla defal nañu topp benn bayit rek laa bëggoon ngi baaxee ko mbokk yi ci biir xilaas bi ñu jël benn jikko yonent bi def ko seen yóbbal alaaji Malik nee na wa kullu ma lam yakun yarju thawaba bihi yuulihi sumtan wa safhan ayyama chamami Seydi Haaji Malik nee na rasulullahi yow mi koy roy te sopp ko yëgal ni amoon na jikko boo xam ni boo ko amee rek sa jamono baax mu ne lépp lu amutoon yiw doo ca gis yonent bi lépp luy caaxaan doo ca gis rasulullahi du ca yam da koy dummooyu akuk dummooyu moom rasulullahi fexe di roy lu baax di def lu baax te bëgg lu baax in uridu illa al islah ma stata'tum wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi mi ngi noonu ñu dalaloon ci Oustaz Mouhamadou Amine Diouf ñaanal ko yàlla defal ko jàmm seen émission xilaas tey moom la ñu dalaloon seen mbokk Oustaz Mame Ndiaye mi ngi leen nuyu ànd ak ki nga xamante ne nii moom moo ko taxaw ba mu jag nii ñu ngi suñu caméraman bu baax bi di Papis ñaanal ko yàlla gudd fan ak wér yal na ko yàlla defal ndaka noonu ñuy nuyu bu baax nag soxna Yacine Ngom nekk ci Italie ànd ko soxna Soumaye borom émission yi soxna Serigne Alassane Ndiaye soxna Fatou ñu ngi leen di ziar ak mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ci Italie yal na leen yàlla defal jàmm ak mboolem jullit yëpp والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا